daf ma soutenir si dossier bi toujours daf may jox courage même tey suba bi may ñëw 8h suba laa jullee sama kër woo ko téléphone na ko maa ngi tribunal mënu ma fekk ma sama bureau ma dem mënu ma Ndeye Khady mënu ma courage bu ma la xamee woon damaa bëgg nga dolli ko ma ne ko tey laa gën a am courage maa ngi sant yàlla suñu borom nag parce que dossier bi man comprendre ma décision yu ñu jël mais xam naa ne dossier boo ci génnee complicité de viol bi ñu doon may toppee ñu génnee ko ba mu set insultation de dëbës bi ñu génnee ko ba mu set leneen lu ñëw tamit ragalatuñ ko dañuy dénk yàlla suñu borom bi parce que ñëw nañ si jàmm ñu ngi ñibbi si jàmm ñu ngi sant yàlla suñu borom. kon yàlla àtte na leen yàlla àtte na la ak. waaw parce que moom dafa waxoon ni ko Ousmane Sonko dañ ko violé moom aussi mu lay toppee ni que da nga ko doon defloo ñaawteef. yàlla àtteegul ma sax ak moom parce que maa ngi waat si yàlla suñu borom bi ne liñ may wax dara laa ci xamul. dara laa si jegewul. ku taxaw tribunal nga gëñ si sa ëmb bi nga ëmb nga xam ne li ngay wax dalaa ñor. te dama taxaw tribunal ma ne lii bu fekkee li nga may toppee dama ko def sama doom bi nangam ak nangam nga xam ne yàlla suñu borom bi rek laa yaakaar te yàlla laa wóolu te yàlla laa dénk sama bopp si kanam yàlla laa dénk sama bopp si ginnaaw yàlla laa dénk sama bopp ci lépp te dossier bi gëm naa ne yàlla rek moo si teg loxo yàlla suñu borom bi kese moo si teg loxo bu fekkoon ne yàlla tegu si loxo lii lépp du ci am moo tax damay sant yàlla suñu borom. d'accord Ndeye Khady léegi waxtaan nga ak sa avocat nee nañ 2 ans lañ la tëj léegi lan wax na la ni que liñ leen toppee lan la ci mën a fekk lan moo la ci mën a. loolu xaw ma ci dara lu ma xam expliqué naa ko xam naa daal maa ñëw naa sama kër jóge ko naa sama kër 8h julli fa ñëw maa ngi ñibbi sama kër leneen nag bu ñëwee rek ñu ànd ak suñu borom. d'accord merci beaucoup.